la connexion bi loolu ma jafe-jafe. si Tigo non non fii de daanaka amul benn jafe-jafe ci wàllu woote wuy ma wax dëgg yàlla. ban réseau wala ban dëkk nga ne. ah. ban réseau wala ban dëkk nga ne woowee. waaw ñun dañu ngi région Thiès. allo. loo déplacé wu ñu mën la dégg bu baax. waaw waaw déplacé wu naa. allo. waaw maa lay dégg. jërëjëf mu ne sa numéro moo nekk 76 200. waaw waaw boobu mooy sama numéro waaw. tey mu nekkoon suñu promotion doon la njukkal bi ñu def mu nekk le 22 décembre 2022. ñu tànnoon tey 6 numéro dinañ sargal sa numéro bi moo nekk 3e numéro bi tey moo tax ñu wolo. ah maanaam Tigo dañuy sargal ay numéro léegi ñu tànn sama numéro. ñu tànnoon 25 numéro sa numéro bi moo nekkoon 4e numéro bi moo tax ñu wolo. ah 25 numéro maam ñaar fukki numéro ak juróom yoo xamante ni dañ leen a tànn pour war leen a sargal. waaw ni ñu la wax déggoo wala sama bi daa neexul. dama kii sa téléphone bi volume bi moo xaw a desee fort moo tax. léegi moom. waaw baal ma déplacé duggee ci biir pour mu gën a leer. allo. waaw maa lay dégg. allo. waaw waaw maa lay dégg. saay baaxul de tey baaxul. waaw moom xëy na baax la sa digg la. baaxul non saay man ana bi ma judd. waaw waaw pare nga ah xool ana bi ma judd ku nuy nax juddu ci. waaw waaw xam nga waaw amul problème yow waxal lu la neex ndax gisoo ma gisuma la. daa xam na nga dof nga mënoon maa ngi kat. dof laa moo tax nga mënoo maa nax xam nga yéen mën leen a nax dof yi. dof nga moo tax léegi boo nekk. waaw dof nga moo tax. man comme li ma nekkul ab dof moo tax mënoo maa nax. yaa ma tax. léegi ab dof nga mënta nax waaw dof boo mënta nax. boo jëlee noo tànn ñaar fukki numéro juróom ci lañu sargal ma boobu. léegi xam nga dof boo mënta nax nag boobu dof moom xanaa yéeme na. yow xaalis des koy liggéey wallaay ana bi ma judd. yow waatigo dinan ma woo di ma laaj sama numéro ak sama tur ak ban raison laa nekk te waatigo am raison waaye yaa ngi yàq sa crédit de. waaw salaamaaleykum ñoo ngi ziaraat ñëpp kon yaakaar naa du gudd comme nin ko dégg rek ci enregistrement bi xañ na nag li ci ëpp ñu dagg ko ay saaga la moo tax te bu ko defee daal liñ ci wax mooy yàgg na cee wax ñoo même ñiy wax influenceurs yi yàgg nañ cee wax même ñun ñi wax nañ ci yeneen seen mais teewul ñi naxaate ñu ngi wéy di naxaate waaye ñu ni naxit ñu ngi continuer ñu leen di nax rek yaakaar naa lu ci ëpp nag ak bëgg lu yomb la nit ku nekk war ngaa xam li nga xamante ni mooy yenu maanaa parce que jékki-jékki benn 76 wala ne la ñun la waa Tigo nga gëm ko ñu jaar ci sa kaw jàll wala benn 77 wala ne la ñun la waa Orange nga gëm ko jaar ci sa kaw jàll am na information yoo xamante Tigo duñ la woo di la ko laaj ay foo dëkk ak ban région nga ne yow la kan xanaa ke yooyu yow yaa leen di woo ñoom ñu la koy laaj ngir confirmer ndax li ngay wax dëgg ndax borom numéro bee leen di woo wala déet mais ñoom Tigo kay duñ la woo di la laaj yow la kan ak ban région nga nekk ak sa numéro nangam ak sangam ah kon lu mat a bàyyi xel la daal bari na ay arnaque yu ñuy wax mën nañ koo sax bañ a tudde arnaque parce que am na luñ cet bëgg lu yomb la yow jekki-jekki ñu woo la ne da ngaa gañe te mosoo joué xanaa ka laa gañe joué bala ngaa gañe faaw nga joué bu ko defee ñu bàyyi xel bu baax yàqoon nañ fi deru Wave ay temps yu demee nii rek la nit lay woo nga jox ni la jox nu code bi message bi am na code bu ciy ñëw nga joxe ko dee nga yu ci bëree bëri mën nañ koo sax bañ a tudde arnaque la mën na nit ki moo jaay boppam bu ko defee daal lu mat a bàyyi xel la comme loo xamante ni gaar nañu tey añ na njëkkoon yàgg nañoo gaar nekkul ni tey lañu njëkk gaar ndax gaaroon na fi ay at ca ginnaaw yaakaar naa ñi muy gaar it bari na mën na ni ndax ni nit di xëye di sonn ngir lum yëpp njabootam noonee la ay nit di sonne ngir nun mën a def ba arnaque doomu aadama yi kon moo tax yaakaar naa du fi ma sa jóg waaye daal nit ñi daal war nañ cee yeewu parce que yàggees na cee wax daal yàggees na cee wax ay wasala